jot danañ daje fii ci jumaa ji ñëw saytu liggéeykat yi xool ñi fi nekk ak fi mu toll ci liggéey bi ingénieur ak technicien yi fi nekk itam ay alxames jot danañ daje ndax ñu seq benn liggéey kat xooluñ ko ba xam lañ def baax na am déet kon ca koor bi ma dëgg ni ñun ci biir liggéey bi la ci jiitu nag mooy baat ba mu njëkkoon wax ca ba mu koy woote daa waxoon li jiitu ci liggéey bi rek mooy sécuriser ko loolu nag sori na am na ci loo xam ne liñ doon def sécuriser ci biir jumaa ji ba nga xam ne ndox ak nab ak dara mënatu koo yàq loolu moom balaa weer wii dee nga xam du àgg ci màggal yi loolu biir loolu dana àgg la ca dolli ko waat mooy dal bi nga xam ne am dañ ko war a yeesaa defaraat ko looloo ko tënkoon ba mënuñ ci woon a jëm ndax ñaari liggéey mënuñoo daje la ca des mooy yokk bi nga xam ne sëriñ bi yokk na ko nga xam ne ay junni nit dañ ci mën a julliwaat ci soow bi loolu itam société yi koy liggéey dafa am lu ñuy wax bureau d'étude bu ñuy wax Sévan nga xam moo topp liggéey bi ak bu ñuy wax Géomat mooy xool moom itam nab bi ak suuf seeg lim attan lim attanut ak plan béto armée yi waaye yooyu yëpp àgg na ba gas nañ ko fi ne xam ngeen ne foofu dafa xaw a jege nab waaye loolu yëpp saafaroo na ba teg nañ fa ay dalu yu rëy yoo xam ne benn bu ci ne mën na ñaar tonne genn wàll ngir mu téye miir bi nga xam ne sëñ bi daal defoon na ko fi ngir mu bañ a wàcc loolu xaw a indi lu nuru yeex waaye tàmbul la ca desit mooy ñaari soro yi nga xam ne suñ Sidi Moussa defoon na ko fi moom itam daa bokk ci li ñuy protéger te entreprise bi du sañ a seq jéego te biir contrôle bi wala dégg ko mu door a jàll te lu ci ne day jëlub diir loolu waral liggéey bi waaye lépp fi ne mi ngi dox bu baax a baax a baax te du yàggit délai yi ñu joxee ñoom fas nañ yéen respecté ko li ci des mooy entreprise bi koy def mooy EFAS mooy def gros œuvre bi bokkute nag finition yi ak décoration yi architecte bi nga xam ne moo ko yor itam ñaari architecte la benn bi architecte la boo xam ne la ëpp ci Makka ak Madina moo ko defar waaye mu ànd ko beneen architecte boo xam ne taalibe la ci dëkk bi ak yeneen yi nga xam ne fàtte naa ko ci biir li muy lim waaye lu ma juróomi kuréel ay cabinet yoo xam ñoo saytu liggéey bi di ko taxaw ba luñ ci jàll rek dana wóor dana am garantie bu wóor boo xam ne lu ci ne danañ wax ne lii mën naa am ay téeméer kon ñu ngi sori bu baax loolu foofu la ñuy jeexal kàddu yi